lu war a jaral Jomaay muy waroo ak Sonko man loolu jaaxal na ma trop franchement te dina ma bett trop. Jomaay lu ko war a mun a jaral damay faral di wax ni daray aduna warul mun a jaral Jomaay muy waroo ak Sonko rawatina nguur lii nga xam ne yàlla moo koy joxe waaye tam moo koy nangu te nag daf ko tuddal àpp kon Sonko fi mu jaar ak Jomaay ak Jomaay li ko Sonko ji ci teranga liñ jot a jëflante ñoom ñaar ak fi ñu jaar ba sénégalais yi wóolu leen wax dëgg yàlla ak teranga ji ko Sonko lebal tamit nañ waxante dëgg ndax Sonko tamit bu nekkoon nit koo xam ne xëy na nguur gi moo ko intéressé de trop nañ waxante dëgg ñu bàyyi politique tegee ko fee kon amoon na ay possibilités yu baree bari pour mun a pousse élection yi pour mun a teg ay tactique ndax proposé woon nañ ko pour mun a bokk ci élection yi ba jël nguur gi amoon na possibilité bi waaye tam amoon na ñeneen ñi nekk ci biir Pastef ñoo xam ne am nañ posture bi am nañ capacité pour mun a toog fi Jomaay toog tey waaye seetul loolu yëpp mu xool fi mu jaar ak Jomaay ak li Jomaay daj ci parti bi tax mu jiital ko Jomaay ci boppam confirmé assumé loolu nangu loolu tey ñi dem ay intérêt personnel wala nguur war a mën a jaral Jomaay muy war Sonko man loolu dina ma jaaxal trop franchement président Jomaay indiwaatal sa xel lii laay faral di wax ni gis nga àdduna amul lu la ci war a mën a jaral waroo ak say nit démb tey nag dara warul fees say bët lii dafay jeex lii ab diir la rek seet ko ci ñu fi jiitu woon gis nañ fi PDS gis nañ fi PS 40 ans te yéen xam ngeen ni amaan na 40 ans yooyu Jomaay yow ak ñi ànd ak yow xam ngeen ni amaan na doo leen ko fi def kon nag indiwaatal sa xel te xool say nit démb xool fi ngeen jaar xool teraanga ak ngor jiñ la lebal franchement lii moom bu amee dinañu bett trop yàlla bu mu doon dëgg nag yàlla na nekk ni ko gars yi di waxee xëy na dañuy teg benn deal pour mun a déstabiliser ñenn ci opposition bi te man yaakaaruma ni noonu la war a demee ndax ñii ay mag lañ ay responsable lañ duñ leen dénk lu toll ne réew ñuy nekk di ko fowee kon nag Jomaay indiwaatal sa xel te xam ne daray nguur jarul fi nga jëm nii baaxul li nga bëgg a def ni jaray nguur daray aduna jaru ko wax ma la nguur jaru ko wallahi lii moom boo ko defee di nga bett ñu bare dëppul dellu nag balaa moo trop tard wasalaamu aleykum wa rahmatullah